Leçon numéro 104 Masalikul Jinaan wa bahduhum lenn ca wàllu ya yukallimul asjaara sunu boroom may na leen ñu mën a wax ak garab ya di wax ak garab ya di leen tontu ndeysaan wa bahduhum lenn ca wàllu ya yukallimul ahjaara sunu boroom may na leen ñuy mën a wax ak doj ya di wax ak doj ya muy xeer ya bu ñu waxeek ñoom xeer ya tontu leen wa minhum am nañu nekk ca wàllu yee ñoo xam ne man yunqisul murida ñoom wàllu yooyu am na ci ñoo xam ne mën nañoo xettali ab taalibe te wax wa taalibe ba soo box den boroom ak sori la ñoom ñu nekk ca yeneen dëkk lu mel ni wàllu yu nekk Sénégal di xettali ku dëkk France ku nekk France ku nekk Japon ku nekk Amérique ku nekk Afrique du Sud am na wàllu yoo xam ne sunu boroom may na leen doole ju tol ni ñu nekk fii ci Sénégal di xettali ñooña ca seen ak ñaan doon leen tene ñooña dañoo sori walan yahida ba kookee ñuy xettali du jeng mukk jëm ci musiba ndeysaan wa bahduhum ñenn ña ya jusu dañuy lot an dafi darari ci fekk ay lar anni lezi ca seen taalibe ba nga xam ne naa daahoo taalibe ba ma nga leen di woo ilaa fil xadari bala ñu ko mën a fegal dara daal dañoo teew jàkkaarloog moom am na ñoo xam ne foofu la yàlla yemale seen daraja ca wàllu ya làkki na maa waaye nag almuriidu taalibe ba nga xam ne sootanaa di boroom a gëm sëriñ boobu di wàllu yu woow nga xam ne moo di sëriñam te taalibe ba ak ngëmam dëgër isaa taxalaqa bu dee aju na ci sëriñ ba di ko woo ngir yàlla di ñaan yàlla xettali ko ci darajaay sëriñ ba fas na bi man cak nga xam ne yunaadi ma ngi koy woo ci xolam pas-pasam dëgër na ca sëriñ booba di wàllu yi woowee wa ahsana zanna bihi te taalibe ba rafetal njortam ca sëriñam boobee muy woo fa innahu naka taalibe boobee sunu boroom yuslihu dina sellal dina yéwénal jàlla màgg na soxnoo ay mbiram bi yum nii ci barkeb sëriñam boobee mu koy woo yàlla day intervenir doon lente ne sëriñ bi mënuta saafara mbir ma wàllu yi mënul saafara mbiram taalibe boobu ndax bala mu ko man dañoo jàkkaarloo te taalibe tamit taalibe wala fa mu nekk sori na waaye ab xolam ak ngëmam gépp dëggu na yàllay ñëw nag su boobaa yàlla ñëw dal di intervenir dal di yéwénal mbir ma ndeysaan moo tax ànd ak ku baax allahu akbar dina dem ba egg foofu lépp ne kak yàlla ñëw régler problème ba ndax ku baax ki mu àndal te àndam ba mu ànd ak moom di dëgg ca moom pas-pasam dëgër nii la ko yàlla wolloo wa minhum am nañu bokk ca wàllu ye man ñoo xam ne yuslihul murida dinañ yéwénal mbiru seen ab taalibe bi nasaratin cib xool faqat dang ne jàkk taalibe ba xool ko bég rek mbiram taalibe ba bépp jaare fa yéwén walan yabida ba dootul jàng mukk moom taalibe booba jëm ci dara lu koy alak sëriñ Tuubaa nee na wa minhum bokk na ca wàllu ya ñoo xam ne almuslihu dañuy yéwénal xaalal habdi mbiru jàmba te waxuwa moom jàmba kat moom sëriñ boobu di wàllu yi woowu jaalisun ma nga toog an buxdi fu sori min hu taalibe ba
am na ci ñoo xam ne mën nañoo toog ci bitim réew di yéwénal seen taalibe bu ne ca beneen réew ca réewi bitim réew ya mel ni mu nekk France di yéwénal mbiru ku nekk Amérique mbel ni mu nekk Makka wala Allemagne di yéwénal mbiri ku nekk Australie mel ni mu nekk Sénégal di yéwénal mbiri ku nekk Côte d'Ivoire am na ci ñoo xam ne wàlli yoo xam ne sunu borom may na leen may yooyu kon yow mi jàng sa diine xamal ne wàlli lu foor fa yàlla la ndax yàlla gërëm leen moo tax mu jox leen cër yu mag yooyu ñuy defar ak defar ñuy defare ba ñëpp ànd dem àjjana am ngërëmal yàlla am jàmm fii am ko fa nu jëm yàlla na nu yàlla xiir ci nu bëgg wàllu yi amin warasa kulli nafi boppab bépp xeetu njariñ wal masiya ak ngëneel ya alaati faaxil xaw mi ci dëppook waram xam-xam ya sidduxu niyet nga sellal sa yéene ca ñoom wàllu ya maataaluxin ànd ak nga aju nag ca kenn ca ñoom ku la doy bila tazabzubin ci lu dul ak deng-dengi faasa texe na soo xiraadatin kay boroom ak taalibe bopp dafa aju ci wàllu yu mat sëkk lam yarta bi te du sikki sàkka ni kii mu aju ku baax la kooku day texe fa kullu man képp koo xam ne maa la jeng na ilayhim jëm ca wàllu ya abada ba faaw di ommatu ca moom ñu ànd sàkku ji ngërëmal yàlla bi sidixi ci ak dëggal wa sawqi ànd ak ñeewanti ak cofeel fa yar fa yafrahu kookee day dana noppalu dana bànneexu xadda ëllëg ca loolee mu def muy ànd ak wàlli ñu ànd baax ànd sàkku ngërëmal yàlla kookee dina noppalu ëllëg te dina bànneexu fa kay falaa ana nan lay ñàkk amee sax waxum ñoom saw taqaru bi ñoom wàlli boroom ak jege sunu borom la te luñ ñaan sunu borom nangu te la leen ko may mooy bis sidixi ci dëggal wabil ixlaasi ak ci sellal wa tahadu bi ak tegginu dañoo jege seen borom ci dëggal ci sellal seeni jëf ànd akay teggin moo tax ñu egg foofa jaxalana leexu yàlla na nu yàlla boole minal lazina ca ña nga xam ne yu saadi xoona dañuy dëggal kullama yub doona lépp loo xam ne wàllu ya ña ngi koy feeñal ci ay karaama dëppoog ngërëm lu leen yàlla gërëm ba may leen yooya amin waxaadana te yal na nu yàlla omat li hubbihim ci xiir nu bëgg wàllu ya jamiha mboole seem wa hubbi man nu boole ca bëgg ka nga xam ne kaana nekk na koo xam ne mutiha day topp luhum ndigalu wàllu yeey joxe ngërëmal yàlla amin bi jaay saydil anaami ci darajaay sangab bindeef ya muy muhammad ahmada ku ñu sant ka salla wa salama alayhi yal na ko yàlla dolli teraanga ak jàmm sarmada ba faw amin yal na yàlla nangoo fal nan sarif léegi nag nan wëlbati sunuy kàddu li haddima ci lim la nga xam ne taqaddama jiitaloon nan ko min sikri asbaabi rada ca boobe ñu di la limal bunt ya nga xam ne day alak doom aadama li yuxlama ngir ñu gën koo ràññee moytu ko gën a seet lay jubale nit ak boroomam nu teg ca sunuy tànk lay alak doom aadama nu xàmmee ko ràññee ko moytu ko yal na yàlla xiir ci njub. Assalaamu aleykum.